أسهى إلى نفسي من ليلى ودار الدعاء ولا تهارب جمل ولا داد. شيخ محفوظ سمام سيدنا محمد مملا سمام شيخنا شيخ سعد بن جوبي ورسول الورى يلا نكون بعثه بالنور المضيء مم محمد مم سيدنا محمد ورسول للورى سمام سيدنا محمد وبرهان الجلي ومنهاج البادي وكتاب الهادي شيخ سعد وابننا مامام ورسول للورى شيخ محفوظ تمام سيدنا محمد أسرته خير أسرة وشجرته خير شجرة مام جسد بخدمنا ورسول للورى يلا نكو إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا مام شيخ خدمنا ورسول للورى تمام شيخنا شيخ سعد بدل الوقت تمام سيدنا محمد هو رسول للورى هو رسول للورى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض كودي كادو يو سيل يويو سونو سانغ بوبو شيخنا شيخ سعد بو واخ مامام يونت يالله محمد خامني امنا لو ري لو واجا خيو لولو موي لان لولو موي غودي غنيل غودي تاغ يوننتي بي غودي ماغال سيدنا محمد نيوكاي ديف تيا تابا 13 le 19 ان شاء الله janvier دي samedi ديكو ديفال كان waliyu yalla bu mag bobu gorgu sel gu tedd gogu koku moy cheikh sidweul cheikh khutub ul cheikh mohammed taqila soufi ay domam diko wote di cheikh mahfou di domam waye nak ci ndigalu khalifam magam cheikh khutub ci ndigalu kep ko xamanteni si rek yaangi ci keur ga difa yewo di yewo ci keparu cheikh na cheikh khutub cheikh na cheikh sidweul cheikh khutub ah wax deug yalla cherif neena mi ngi ci wo كيف كوي واخ اشهد ان لا اله الا الله وايا نك رواتنا شيخنا شيخ ايا دومو شيخ طالب بويا دومو شيخنا شيخ سادبو كيغا خامني موي خليفه جنرال دي خادر شيخ مخفو نك شيخ مخفو نيب لا شيخ سيدي بويا شيخ سيدي بويا نيب لا موتا نيغي تي و دك ييب باي وونو كين لي وير ندار اك تاب 13 اك ادنا بي ييب باي وونو كين شريف نينا ميغي وو وا غانجول دي وو وا كبمير دي وو وا ندار دي وو وا تاب 13 نحلة جما نواشوت غوري وا مبوبين وا دو براك دي ميجين اخليل يول شريف نينا ميغي وو وا ماراي ريشارد تول داغانا تيس دكار مبور والو جوربل فاتيك ساغاتا فاس راو بلوغا بي موي بسو باب سيدي بويا خطوب بروم تاب 13 نيغ سي وو نييب بوغونو كين مانكي commencer ci autorité coutumière yi autorité religieuse yi autorité politique yi ñu ci wo wa île du cap vert yépp di ci wo wa ngor wakam yof dakar ñepp bayiwuñu kenn ñu ci wo ne cherif mahfou nak mu ngi ne bayiwul kenn mu ngi ci wo ñepp di ci wo cherif yépp di ci wo képp ko xamantene da ngay wax ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ñu ngi la wo ci bëss bi bëgg ñu aussi suñu mbokk jigen ñi wa daayira yi ñepp kenn baña tardé ngor wakam yof ñepp ñu ngi len ci wo suñu bëss bi bu soobe yalla yalla ñu ci yalla yobbu jamm ak salam ci barki yonenti bi sallallahu alayhi wasallam barki shana cheikh sad assalamu alaykum mbolo mi ñu ngi len di nuyu ku ci nek ci turam ak santam di wajal bassou cheikh sidi bi khutub bi ci ndiwlu cheikh mohammed cheikh mahfou doomu cheikh sidi bi ñu ngi wo jigen ñep nak di wo premier dame di wo daayira yi di wo wa ndar di wo wa louga di wo wa raw di wo matam di wo jigen ñep dal da ngeen teela jog ñu wajal bëss bi ñu leen di xaaril ñep cherif neena mi ngi ci wo ki nga xamne mom la yalla denk dekk bi muy sunu president de la republique di alhaji macky sall ñu ngi koy wo ci bis bi ak soxnam adjaratu mayrem faisal ak mbollem gouvernement wu ñu ngi ci wo ñep bayiwul kenn di ci wo alune aydra nyang gouverneur di ci wo abdoulaye diouf sar mi nga xamanteni si dom la ci gor gui mom mbir mi mbirama cherif neena mi ngi koy fatali di ci wo cheikh mbake saxo di ci wo mam diop di prefet bu richard toll di ci wo seydou gey porte parole gouvernement bi di ci wo prefet bu richard toll di ci wo sous prefet bu ndiagne di ci wo ministre monsieur le ministre maritaw ñaan di ci wo xaritam ibrahim abbas waye di ci wo tamit wa keur bayam cheikh alhaji cheikh dile mbay te khadim ak musa nga xamne lepp lañ ci keur gi cherif neena mi ngi len di fatali bis bi di ci wo kep ko xamne rek yaangi deg li rek xamal ne sa wote la cherif neena daf ko bulim da ngay dasal motax bugul lim kenn waye insha allah ku deg li rek moy sa wote
jere ngeen wal awliya lakum uswatun wa qad alafu min qabl ma anta alafu mom cheikh la cheikh sadbu cheikh omar fouti ni xol ko niko allah akbar inna al baba qad futiha wa inna jidda maani al jidd qad najaha ma cheikh la cheikh sadbu niko ah ñew kat cheikh la cheikh sadbu ku jeblu ci ginnaw yalla far taxay dem gordi demal sama ko mo ki xam nak wa salatu wassalam moy sunu way ibnu len mo ni male xale ya deson ci karbala ci